asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom nag bokkul ci lim yu fàtt yi bés bu rafet la manees na cee wata wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala taamali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk nit ki ci aw ay muy xeeb wala muy doyadal mbokkum jullitam léppi jullit dafa xaraam ci mbokkum jullitam deretam ak alalam akub deram xaddis bi Buxaari moo ko génne ak Muslim. waxtu julli yi suba dinañ ko julli juróom waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak benn gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñetti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin yóbbal bi nag mën ngeen koy fekk ci seen YouTube bi di Baghdad TV